خيال حواء ضارني عندي فاني يا جدو ني دم او بيتو وا man sax dama waxul lool wa yow sa tol gi nga sol lum doon xalé nga am nga droit sol lula neex waye tek ko ci yoon xana xolo ci sarak ji xam nga lo bëgg nga dindil ma li nga kol bi nga def ci sa ban gawal man yow jaxal nga ha gawal waxtu yi jotna fexal ma nak bu ko dindi ci yoon ya ngay deg yow xana mëno xol ci sarak ji ha ansa bulu jaw ansa ki ak sokko salamay gina ko dogal ngeen ngeen ba nek ngeen bu sul alhamdullilah wa kay daw len te ñew bu len jadd fenn nak top len yoon yu ba yegg ci lekol ba deeng ñen gor gor xala day gor gor da ngeen may jangal bismillahir rahmanir rahim ayatul kursi allah la ilaha ayo bismillah gëna nek sama harit ci aduna bi man nak suma magge diplomate bu mak la bëgga nek di wër ci aduna bi di dox jamm dama bëgg nek docteur bu mak buy fat ñëpp ci aduna bi kon nak nañu ñaan jamm sax ci réew mi wadduha walayli ijasaja ma wadda aka rabbuka wa ma hala waral akhiratu ayrun laka minal ula abki buka hamamatin qumri فقدت هديا فوق غصن